combat njëkkante la li Ama Baldé yor bu ko njëkkee def Franc rek Franc pare na ci li Franc yor bu ko njëkkee def Ama Baldé pare na ci képp ku diriger combat bi ku diriger rek mooy wax xam na kii day daal kon est-ce que ñu tase ñoom ñaar ñëpp man am mani bu tasee ardo da ci amu yoon parce que Ama Baldé dafa am benn coup droit boo xamante ni bii moom la yor ni mu ko yore noonu la ko Franc yore est-ce que xam nga loolu ni Ama Baldé yore coup droit bi noonu la ko Franc amee mais Ama Baldé da ko ci dóoraat ko ci day teg avantage boobu la ci ëppee Franc mais ñoom ñaar ñëpp comme am na coup droit boo xam ne daanaka joxoñ lay doon mais Ama Baldé da ko jaar da ko ciy teg tak génnaat mais Franc yor na benn filet boo xam ne bu la ko defee da lay wër ndomba noo def lu fiile la wër la ndomba mais ama moytu loolu mais combat bu doy waar nag muy Lac Rose Liss Ndiago waaw loolu lan moo ci doy waar parce que ñenn ñi dañoo gis ni poids yi duñu benn Lac Rose combat boobu combat kumpa xam nga combat kumpa lan moo tax parce que maanaam Lac Rose bu fekkee la fa nekkoon mu ngi fa moom da koy rëkk xam nga rëkk xam naa rëkk aset pas mu koy dóor ay coups ni noonu da koy rëkk yàlla def na bras bi mu yor boo xoolee combat Pape Mor Lo noonu la ko def da koo rëkk da lay rëkk bu Liss Ndiago jëlee loolu du baax ci moom bu jëlee Liss Ndiago dafa yor benn coup gauche boo xam ne da lay bett coup gauche bu lay dal doo ko yëg loolu mooy combat bi combat kumpa moo nekk noonu mais combat boobu kon ñoom ñaar ñëpp ku ci xeex arrangé na ñoom ñaar ñëpp mais xeex yi dañoo bokkul moo tax kenn ku ne xeex bi nga yor arrangé wul sa morom ok combat bu doy waar moo tax Baye Ndiaye daal wax dëgg yàlla dañ koy félicité combat yu neex la tëgg moom wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara c'est vrai juróom ñaari journée la jël def ko benn journée waaw kon amateur dañ mandi lamb non seulement amateur yi danañu mandi lamb mais aussi mbër yi nga xamante ne ay grand combat la ñu jël comme ni nga ko waxee mu tëgg leen ci benn takkusaan loolu dafa am solo quoi loolu dañ ko ciy félicité xoolal caatu Yoff doomu dàngu mais combat boobu liñ ko taxawalee man moo ma jaaxal parce que combat boobu noonu combat boobu du am bëre de nga ni du am bëre ku nekk dañoo fas yéene reyante ku nekk day bëgg a humilier sa morom loolu moom maa la ko wax te ku ci jël sa coup morom doo bëre wallaahi mais Assane combat boobu noonu nga foog ne amul kenn ku ñuy war moromam pour bëre bi waaw c'est que ñoom ñaar ñëpp ñoo bëgg xeex bi peut-être doomu dàngu mën na ko woor jël tànk mais caat moom noo mën a def moom li bëgg moom xeex ko koy may nit la nit ba pare nag nekk góor waaw man nitam am na yu bëri yoo xam ne boo ñu ci gisee rek da ngay xam ne lii Mama Aïda Mbodj moo ko def ci ñun d'accord waaw ci fulla ak fayda ak gëm boppam donc ren ñu ngi xaar journée Mama Aïda Mbodj incha allah comme ni ko Bawol tàmm defee depuis 19 ans waaw journée ñoom Pa Mbaye bi ak Tony waaw dafa am ñu mag ñu ma ko tuddee ok ñu mag ñu ma ko dippee te bu neexee yàlla buñ dawalee affiche yi ñoom dinañ gis d'accord mais boobu bu jàllee rek drapeau Mama Aïda Mbodj mooy ñëw ñu fàttali leen ni combat Tony Junior ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Mbaye combat boobu noonu la Assane Ndiaye décroché incha allahu rabbi bëggoon koo tëgg mois d'avril mais dañ koy tuxal ba mois de mai incha allah donc waxtaan na si ak ñaari mbër yi ak seen ay staff ñu jàppale ko ci bu baax a baax donc yaakaar naa Bawol production Sénégal gépp la yaakaar naa ñun ñi nga xamante ne bi ñuy gën a nekk booy dañuy gis Bawol production moom ak ay yeneen structure ñu nekk fi di pousse ba yenn champion yi yëpp ñu génnee leen donc ñun ñëpp suñu journée la donc Assane nga ne ma incha allah mois de février yaa ngi jëm Mbour maa ngi jëm Mbour le 15 février incha allah
mais Pambay nag bëgg naa ko gis de xool waaw xool ban état la nekk. Pambay day xaaral alors Pambay dina dugg. xam naa nag yaram bi tàng na lool. waaw waaw yaramam xasan na ñëwaatal ci journée bi ngay def Mbour. waaw Toubacouta la booy bi dëkk campement ngay xoox. mooy bëre ak booy Mbour. booy Mbour biir Mbour la dëkk moom mooy lieutenant Bombardier. ba pare nag ma jël drapeau bi tuddee ko Bombardier. ah non loolu amatul. xam nga Bombardier sama xarit la. duñ jógee Dakar dem ba Mbour dafa def événement bu toll noonu Bombardier nekk foofu ak li mu def ci làmb ñu koy tuddee keneen bàyyi ko foog ñu sargal ko moo tax ñu koy sargal ak benn année bi mu desee ñu naan ci la war a jeexal ak warta jeexal kon ci biir carrière am ñu sargal ko ci dinañu neex lool. combat bu gën a yomb si Ama comme mu mën a doon combat bu gën a yomb si Franc comme kenn ki dóor sa morom mu daanoo donc loolu ci athlète bi la athlète bi ñu koy xaaree mën na bañ a ñëwee noonu mais nag nit buy analyser dañuy xool parcours Ama xool parcours Franc ñu xool si le dernier sortie si loolu la ñuy analyser loolu nga def si loolu yem si léegi nag athlète bi nag mën na ñëw yow li nga doon xaar si moom bañ ko indi mais tey boo ñëwee ne Franc liñ ko mujjee gis nii nga ñëw ne Ama Baldé da koy daan si 30 secondes duu ko daan ko man loolu damay ne waxu supporter la ay waaw bu fekkee si sorti dernière sortie kese léegi nag mais loolu mën na am Ama mën na ñëw dóor benn coup rek Franc toog mais ku koy analyser man booy analyser avant combat Cheikh nee na mar di taal mën na nekk non gis nañ fi ay combat yoo xam ne non lamb la de benn sama rakk ji ngeen bëgg a jàpp par contre attention kaay ma wax la benn affaire de combat Ama Baldé ak Franc ñoom ñaar bu ñu warulee du yàgg de mën na sax bañ ma 30 secondes de Ama Baldé ak Franc bu at bi ne prip ñu daje ñoom ñaar du ma 30 secondes man maa la wax loolu Ama Baldé ak Franc waaw Ama combat déclaré de bu at bi ne prip ñu daje ñoom ñaar du ma 30 secondes Ama Baldé ak Franc bu combat bi guddee jàppal ne léewtoo bi gudd bu ñu daje ñoom ñaar day jeex de kon bu ñu ne rumpu ko bu ñu dajee ci seen yaram laalante rek kenn dina daan moroomam man maa la wax mën na la de mais bu laalante Franc xeex biñ ciy xalaat kon mën na cee bañ a am xeex mënu see ñàkk bu xeex xanaa kenn woon ko mënu see ñàkk Ama Baldé Franc moo ko jiitalu ba loolu yàgg naa ko wax ci commentaire yàgg naa ko wax Franc daf ko jiitalu bëri ci préparation mais Ama dafa am lu mu soxla juste pour daan Franc soxla muy pare pour daan Franc dafa am benn pourcentage bu mu soxla mooy comme Balla Gaye bi bëri Tapha Tine ba ñëwee INSEP dañ ko xool Tapha Tine ñu ne ko léegi dañ lay jox loo xam ne moom ngay dem daanee ko waaj loolu foofu la ko suy wutante loolu c'est dafa technique comme Jules la gars yi laaj gars yi nañ boo demee ci trouvaille bi non faa ma may leen tuuti rek mais dañ fa war a toj combat bi quoi moo tax duñ fa mën a laaj lépp quoi lépp du mën a génn non wan leen gars yi dafa laaj dégg Lamine Diouf mu ngi naa ma 22h57 mais ñu ngi nii di préparer nii pour kii mais ana Lamine mi ngi foofu 30 minutes inchallah on sera là-bas et puis dinañ leen may benn ñamal leen bu gars yi ASC bi teewee dinañ leen ñamal benn 5-10 minutes rek après nag bu ñu paree ñu toog dañ làmb ji dem ñibbi ñoom tubaab ne gars yi kenn dégg. na ngeen teel a libéré grand Assane rek grand Assane dafa tàggu nee na dafa tàggu ñu bàyyi ko. waaw non dinañ ko libéré. waaw kon gars yi léegi ma préparé ñu dem. ok bro ok jàmm ci yéen profité nice na nuyul ñu gars yi. waa gars yi yëpp dinañ ko dégg incha allah amul benn jaajëf ok jàmm ak salaam mais grâce à jàmm inshallah mais Lamine maa ngi lay siyaar Lamine Diouf mon ami docteur Jules Dewna yaakaar naa yaa ngi woon fu am solo nga ne combat boobu noonu mën na nekk combat éclair combat c'est grand oui allo waaw ok donc je disais non man li ma analyser man damaa jàpp ne Ama Baldé s'il veut sortir dans ce combat Ama Baldé gëwma am na puissance bu ko permettre ñu ne plus mu dox ci kaw Franc jàpp ko daan ko man gëwma loolu ok parce que oui man damaa gëm ba tey bu nekk puissance physique doole kese Franc moo ko war a ëpp Ama Baldé te Franc moo ko ëpp Ama Baldé parce que dama ne dernières années yii nii Franc moo gën a régulier que Ama Baldé te doole man ma gëm doole boo koy entraîné d'accord non ku la gën a régulier moo lu koy ëpp allo
waaw maa ngi dégg. oui ñu lay dégg bu baax ñu lay dégg bu baax. waaw man dama gëm doole boo koy entraîné comme ça ku toog 1 an non stop di entraîné bokkul ak ku toog 3 mois entraîné ku toog 1 an mooy ëpp doole ku toog 3 mois di entraîné. mais grand jàpp nga ni yaa ngi ñu dégg. waa yaakaar naa grand. allo waa grand. allo. waaw. waa léegi c'est bon. waaw damay laajte dama ni yaakaaroon ni Ama Baldé bu abrogé wul combat bi bu combat bi tiré en longueur du sonn sachant que Ama Baldé dafa am ci li mu jógee. non Ama Baldé man nag pour man contraire bi laay wax même bu koy abrogé du moom moo war a jëli. man dama moom dafa am lu mu war a chercher. mooy dafa war a chercher à déstabiliser Franc. coup boobu noonu nag coup boobu foog Ama ut ko ba mu dal Franc Ama soo ko bëre. ok. donc tant que Franc nekkul si doute. Ama pour man du mënal dara Franc. parce que Franc li muy bëre mooy day ñëw teg la dara jàpp la te man dama gëm mbapat pur Franc moo si mën Ama si li ñu seetaan nag si li ma seetaan si Ama ak Franc. oui. man loolu laa gëm te loolu laa gis. mais kon léegi nag déggee da ngay gis ne Ama Baldé dafa war a aspirer Franc pour jéem a toucher Franc. waaw Ama li mu bëre contre Malick Niang comme li nga wax nii. waaw taxaw déglu adversaire bi lu muy indi. Franc gisaguma mbër bu ko résister mooy mu indi dara mbër bi am résistance téye ko mu forcer Franc lu mu indi mbër bi téye ko gisaguma ko et supposons Franc indi loolu Ama di résister ko comme ni mu résister Malick Niang est-ce que doute du changer camp. oui. est-ce que Franc du toog ne wax man li ma foogoon amul parce que nag Franc. ok bu mu jëli jee soq da ko jàpp daan ko. bu mu jëli jee Forza da ko jàpp daan ko. Tyson 2 da ko dóor balaa muy yeewu sax mu daan ko ay seconde lay bëre Franc taf. mais loolu tax ma ne la grand est-ce que bu Franc dirigé Ama Baldé est-ce que du daan du yomb combat bi du yomb ci moom. wax kay loolu laa wax nag bu ko Franc dirigé na Ama def nangu lu mu yàgg musul def na ko nangu def gis naa mu def ko contre Tapha Tine mooy reculer 2 pas. indi coup bi comme lu ko Modou Lo def reculer 2 pas indi arrêt bi. ok ko def nag dama ko contre Malick Niang de. parce que mooy bu mu bañ recul bi li ko waa Pikine di gëmloo man bu mu bëggee noonu yaa ko mën du ma la teggil benn pas déedéet làmb la stratégie la te nan leen la mën a perturber Franc mooy Franc jël coup bu Franc jëlee coup bëre bi foofu day tijjeeku sa Ama. mais grand man dafa am foofu noonu lu ma jaaxal xam nga Franc moom ouragan la en quelque sorte mais bu la fekkee foofu. waaw sachant que moo sàcc Ama Baldé tuuti doole moo ko jiitu tuuti ci entraînement bu ko fekkee foofu noonu ak Franc ni mu mel est-ce que du yomb combat bi du yomb ci moom. Cheikh Oumar nag yow dégg nga ma nag lu tax mu fay fekk Ama xam nga. Ama dégg naa la waaw. xam nga Ama Modou Lo dama ne Modou Lo bu taxee ba Ama fekk fa même Ama taxul fi mais bu ko fa fekkee Ama li mu bëgg si Modou Lo dina ko am. mais woo ko fa fekk ba Ama nga jógee distance contre Modou Lo ñëw si moom wër Modou Lo dafa écarté waat distance. jël 2 pas yooyu da ko soxla nag foog crochet bi dal pour crochet bi mën a dal. man je sais que Ama intérêt Franc intérêt mooy day réduire distance bi parce que ci ram moo gën a gàtt bu Ama. mais pourquoi muy réduire moom loolay chance am pourquoi Ama di ko may loolu. ok tey Franc ku koy conseillé bi combat Ama mooy réduire distance bi. bu ko si gàddam réduire distance bi. nga jéem ko ñam. mais bu réduire distance bi. bu man li mu bëgg mën na ko am. léegi mais distance bi. oui ba Ama teg tànkam 2 pas ginnaaw. comme ni mu def contre Tapha Tine def contre Malick Niang indi xeex. waaw. nag loolu bu indee bu ku dalee moom lu ne mën na am. waaw gay nag sama batterie mooy jeex. ok ba téléphone bi da ngay connecté rek. lépp lu promet. du ma ko may jàmm 24 heures sur 24. du ma ko may jàmm. mais grand Assane. waaw fi may jeexalee naa la bàyyi nga dem Sakho Bédi mu ngi koy wax nee na ma bàyyi la balaa ngaa tardé. non dama guma. voilà ok d'accord c'est cool alors fi ma doon waxee moom mooy le fait que Ama Baldé
sëñaxal ki nga xamante ne moom mooy Franc créer ko problème créer ko boucan boobu nga xamante ne comme ni ma koy waxee ci li ma yaakaar mais Ama Baldé il est à l'aise ci loolu def moom ak combat yu bëri moom daf ko tàmm di def quoi da lay perturber mafia bi da ngay sentir ni combat bi yombul quoi est-ce que Franc jour J du ko perturber loolu ak Pikine bi ñuy demee et tout danga man Ama perturbation boobu muy ut si Franc c'est très normal man pour man sax Franc devait s'y attendre parce que Ama pour mu daan Franc Franc bu lucide serein gëwuma gisaguma mbër bu ko mën a daan man li ma gëm na la rek ndax ba mu ko indee ba léegi 13 combats du benn combat benn mbër daan ko ba pare day adressé ay combat donc Franc pour nga daan ko da nga koy perturber mentalement donc Ama li muy def nii nangu naa ko mais perturber mentalement kese doyul est-ce que xam nga coup day perturber mentalement coup ku ko jël nga perturber bien sûr moo tax man mooy privilège coup pour man Modou Lo lu ko may li mu am lépp si catégorie ñoom Balla Gaye 2 ñoom Eumeu Sène du leen lu coup c'est vrai wax coup boobu bu dalee da ngay perturber même Tapha ñoo ngi ne ay mystique gëwuma Balla dafa jàpp Tapha mystique xam nga lan laa gëm Tapha bu mu utijee jàpp ji hypercute yu mu jël moo ko perturber ba bu mu demee aado sax Tapha ñëwul Tapha moo ngi waa affaire bi des na si xel bi coup la coup moom la Modou Lo jëloon moom la Eumeu Sène jëloon si contre Modou Lo seen premier combat mooy hypercute bien sûr ñu ne 9 la 9 hypercute taf ba muy tourné Eumeu Sène da ngay xam ne kii nekkatul Eumeu bu ñu xam ndax moo ngi dox di tourné di gestu di xool Modou Lo parce que donc man pour man Ama bëgg na ko contre Malick Niang mooy Malick Niang ñu trip Malick Niang dafa daw sax jëm si Ama dafa reculé presque bay wàññi egg saaku yi nga ne doo xeex doo si saaku yi pourquoi Ama du indi loolu man loolu Ama pourquoi ñu ko war a indi fierté boo xam ne ñu koy gëmloo boo reculé Franc yow ragal nga wala tàppat nga pour la lamb du affaire guerre lamb pour man intelligence la en mouvement l'objectif c'est de battre ton adversaire te adversaire bi dafa am ay qualités yoo xam ne yow amoo am na certes ay défauts mais il a ses qualités te adversaire doo ko xeebal qualité bu Franc nga jógee distance bi ba jàpp ngemb Ama peut-être Ama li mu bëgg a def du am temps def ko d'accord bu ma sook peut-être bëggam des na mais sook am na doole pourtant ba ko Franc jàppee li mu bëgg a defu ko ndax du question ko defoo ko parce que doo ko mën a def ndax waa ji puissance pour man puissance sax ñun Franc dañ ko minimiser il est super puissant ndax dama ko sànni contre Bombardier doo ko benn direct fëpp mais Franc nawul Franc ci bopp bi la dal na quoi ci bopp waaw si bopp merci dafa fekk bu sëñ yow non tu man yow la ngay sànni combat dama wax man ko dalul si kanamam bu daloon si faasam da ngay freiné kon Ama foog mu ut face bi loolu laa wax man mi wax ma lu tax man encaissé boobu mu encaissé coup bi chance la da ko fekk mu sëgg ñu dal ko si bopp donc bu ko daloon si face mën leneen donc man dama ne Ama da ut coup boobu mooy chance am bu mu ko yàqam ci na def Modou Lo lu muy def Modou Lo coup boobu moom la ut participé ba mu ko amul ci combat bi yàqu mais bu mu yàqul combat donc dafa Ama ut na Ama train ut coup bi bu ko dalee nag Ama Baldé moom bu la wàññee da lay wax day yëg sa kaw mais Ama bu ñëwee ne jarul naa dem jëli Franc comme ni mu def Papa Sow kit ma jël coup bi su ma jëlee coup bi sax damay def li ma neex je te jure bu jëlee coup Franc li bëgg du ko def waaw donc su ma la déggee bu baax doguma la oui grand bi li muy wax dafa am solo am na benn amateur Mankuba mi ngi commenté lu am solo moom laa doon bëgg wax grand bi sànq nee na Sokh moo njëkk a jekku Franc est-ce que xam nga ne Sokh benn instant dem na ba yegg ci ndiggu Franc foo xamante ni foofu amoon na ñetti possibilité munoon na ko takk añ ko dóor ko taxabal Franc daanu munoon na ko laldi wër ko ndomb munoon na ko takk ba mu dëgër wala mu jàpp ci ngemb ci ginnaaw jongle ko en fait mais Sokh dama jàpp ni bërëm dafa des ko te Franc da ko mënoon trop jël ko mais explosivité bi nekk ci Franc dana la may temps boobu ngay def waaw tumaan li nga wax nii nag ay seconde la gis nga nag li nga wax nii parce que loolu nga wax nii xam nga li nga wax nii yëpp ay seconde la rapidité boobu est-ce que poids bu Sokh indi woon permettre na ko ñu def parce que ñun des fois dinañ gis action daf ñu dal combat Balla Gaye 2 Boy Niang ba Balla jëlee tànk Boy Niang ñu ne lu tax liwul ma ne leen Balla amul vivacité bi moo ngi si xel bi ñun ñi parfois day jéem a football si lay soog a xam na léegi paa lañu parce que parfois da ngay lii laa bëgg a def sa xel da ngay lii laa bëgg a def mais coordination sa yaram moo dul nangu dëgg la de
léegi mbër da ngay dal pour man lii ñu gis ñii yëpp soq loolu la bëggoon mais poids bu mu jëloon mobilité bi vivacité bi amu ko ba Franc te Franc moo leen ko ëpp ba Franc génn si am ko may ko sax seconde moom mu réfléchir may ko sax mu réfléchir ko ñëw rek appliqué. dëgg la Aziz le grand journaliste ñu ngi lay fay ñu ngi lay delloo cher. donc pour man nag Ama Baldé pour man communication bi Pikine di communiquer arrangé wu ko. ah bon. non combat bi Ama bu nangoon dëgg day jël faveur bi sax jox ko Franc nga ko yaay. booy yaay uti. Franc indi fugg wowuloon dugal Franc sax pour man da ko woon nelawal ba Franc jàpp ne kii dafa maa ragal wala kii. nekkul ci dara. Assane Franc du ma sa indi fugg ci biir yow. waaw mais nag Franc. dooguma la ma la bëgg wax benn affaire ci Franc nga xam ne. gis nga lii di tourner autour du pot nii yi ngay gis nii xeex yi ci face to face yi wax 30 secondes yëpp yàlla xam na ni Franc du bëri waa loolu ci biir yow. ndeket xanaa xam ngeen Franc. Franc nag de moo tax ma ne la kooku. lan nga yaakaar ni lay pour nga daan ko foog duma ko. bu ak bi ciblé Franc dina aj gardam tànkam ak tànk Ama Baldé moom mooy jàkkaarloo Franc day déplacé wu dem côté droit am moom lay dem moom Franc man maa la wax loolu. naka Ama ak teg nag doo crochet droit. loxo droit bi Franc di jiital du wàcc ci genou bi buy léewtoo loxo bi xoolal xam nga dafa am léewtoo wax da ngay léewtoo di yëkkati ci kaw. Franc baaraane rek mooy léewtoo. buy bëri mais Toumani waaw Assane Ndiaye. Toumani arbitre buy soufflé wàcce loxoom. Ama di dóor droite xaw ma luy am. waaw. est-ce que droite bi dina teg la soufflé wàcce loxoom Ama di dóor droite di jam droite. léegi xoolal wax nga lu am solo léegi Ama bu dóoree est-ce que droite bi dina dal Franc fu mu ko war a dal ak nan la Franc di réagir. waaw léegi nag loolu kay mooy lamb ja. mun na ko dal de Toumani. waaw ba mbàjjee loolu la indi. ba ñuy sifflé dama koy dóor droite. parce que kii ñoom ñaar pied droit la ñuy teg. waa ji comme ni nga wax ni bu déplacé ci droite lay déplacé te bu déplacé ci droite bu fa fekkee crochet bi bu fekk fa crochet bi day yomb pour crochet bi dal ko. ah non mais est-ce que Ama Baldé am na beneen choix parce que man sànq maa ngi lay déglu grand Assane ngay wax Ama Baldé na jéem a aspiré ki nga xamante ne moom mooy Franc te ma dégg Toumani di wax léegi lu am solo Franc du bëre fugg Franc dana ànd ak sérénité cadre Ama Baldé te loolu arrangé wul Ama Baldé li ko doon arrangé moom mooy Franc ñëw ci kawam ci fugg mu taseeg moom coup wala mu egg ko foo xamante ne Franc du réagir mais bu Ama Baldé perturbé wul Franc tel koo dóor est-ce que Ama Baldé am na chance ci combat bi. parce que Ama Baldé bu weesoo non Cheikh Omar. waaw suñu bëree lutte simple Franc am na chance. am na chance waaw. man loolu laa bëree lutte avec frappe Ama Baldé am chance. ndax lan loolu laa gëm. ndax Ama Baldé it moo gën a gaaw. waaw. lamb ji ñaari version la te ku ci bàyyi sa morom jël ko da ngay jël lamb ji. kan moo gën a gaaw kon Assane yow da nga jàpp ne Franc Ama Baldé bu arbitre sifflé dafa war a dox ci kaw Franc xeex ak moom. da ciy dox arbitre sifflé moo tee Ama dóor ko droite bi su fekkee Ama waa ji arrière su arrière moom da koy topp su fekkee dem na ci flanc yi nag lamb ji mënut a gaaw bu demee ci flanc yi rek mënut a gaaw. lutte simple la fay des. Assane. yaa sa jaay xam nga lu ma si ragal li mu wax nii. parce que Franc dafa am loo xam ne ñun xameewuñu ko te man damaa gis mu def ko. gis nga Tyson 2 lu nga Assane Ndiaye wax nii loolu lay bëree day ñëw dal sa kaw rek fëgg la coup yéeg sa kaw. Tyson 2 dafa doo coup Franc ba loxo bi wàccee la Franc du ko gëm. te man damaa gëm loolu xam nga tax man loolu bëgguma ko digal Ama. dama ko muy Modou Lo di bépp technicien làmb xam na ni Ama di bëre. donc si loolu lay liggéey. Ama day prévisible ba mu ëpp. dañuy xam lii ngay def. gis nga Modou Lo loolu lañ ko wax dañ ko ne bu arbitre bi di wàccal loxoom Ama ngi sa kaw. xam nga waa passé loolu lañ koy kenn xamul lool. wallaahi loolu lañ koy digal. xeexal ak waaw loolu nag baaxul man dama gëm ne loolu bu ko defee lu ko dal si Modou Lo dina ko dal. dañ ko naan xeexal ak Ama mais xeex bi du dëgg. waaw dañ ko naan xeexal ak Ama mu jiima xeex ak Ama simple lay wuti. mais Ama na xañ Franc simple bi. loolu lay wuti nag te simple man nag bu ca demee du baax de. mais Ama na xañ Franc simple bi reculer dóor Ama moo gën a jot loxo saa yu reculer Franc du mën a jàpp. alors loolu de ginnaaw bu ko noonu lay defee demee Franc du mën a jàpp.
mais problème bi moom mooy Toumani xam naa dinañ si ñëw man li ma gën a jaaxal ci combat boobu moom mooy damay ragal combat bi bu fekkee Ama Baldé dafa ñëw téye boppam comme ni ma ko waxee bu Franc doxee ci kawam te Franc ëppalul gérer gardam tàkkul ci kawam comme ni ko Malick Niang tàkkee yàkkamtiwul combat bi est-ce que bu combat bi tiré en longueur Ama Baldé du njëkk bàyyi Franc loolu benn la ñaareel bi moom est-ce que Ama Baldé arrangement wam la di reculer Franc ñëwal xaar ma yombalal la ko dafa am loo xam ne yow yëgoo ko daa am lu xew lu bees sax te yëgoo ko wax ma Ama Baldé jamono ji moo ëpp cardio Usain Bolt Ama Baldé crossfit la liggéey fii Paris bu méttee métti xam nga boobu tey yéen a ngi foofu Franc man di bindal ci commentaire yi ne leen xaaral ba combat bi jege si buzz dafa spoilé dafa ñëw sànq wax forme physique man mënu ma ci juger mbër tant que gisuma ko mu sumeeku Ama Baldé dafa liggéey crossfit yoo xam nga luy crossfit xam naa crossfit bu baax ku dul daanaan Ama Baldé liggéey na cardio Ama bu combat bi guddee pare na bu combat bi gaawee pare na ma wax la ko tey nag nga xam ko dama nga doon denc ba ci kanam cardio sportif sax man dama ça dépend ci combat bi wax naa la ko sànq non ça dépend ci déroulement combat bi man dama gëm cardio sportif ça dépend ci déroulement combat suñu sport de combat tey bu fekkee dañu am contact Ama indi rasu waaw joxante dóorante Ama indi rasu te défendre mooy défendre Franc di jéem a di actionné Ama taxaw di défendre di génn boobu c'est sûr que Franc mooy ëpp lu muy dépensé ndax sport de combat moom ku taxaw di résister ak kuy dépenser ku def effort bokkul donc dama ne ñaara am ça dépend ban Ama Baldé la ñuy gis man ma gëm Ama Baldé bu bëre 2018 Ama Baldé boobu page boobu na ko Ama tourné amatul man loolu laa gëm foog Ama Baldé ne catégorie bii mu dugg moom âge mu permettre ko lu mu doon def mu koy def moom ak Balla Gaye 2 Modou Lo gis naa am nañu conscience bi changé nañu seen façon de lutter Balla contre Tapha Tine lu musul def abi bi wàcc taxaw Balla reculé dafa attaqué reculé te loolu xamewuñu ko woon Balla Gaye 2 parce que Balla yàgg na reculé pourtant non parce que yàgg na reculé mais comme bu mu indi contre ak Moustapha Gueye Baboy Moustapha Gueye reculé na contre Bombardier reculé na ci combat yu bëri léegi Balla man pour man Balla façon bu mu bëgg Tapha Tine boobay new Balla boobay Balla bu bees mooy làmb ji Balla na jàpp adversaire bi léegi mun a toog ko mun bu toll ni da nga koy ñëw abrégé si 5 secondes 10 secondes adversaire bi qualité bi moytu ko Tapha Tine ba mu ñëwee bàyyi xeex bi na day indi jàppante Balla da ko reculer may ko jàpp ba mayee rek Balla bu ippee xam na ni si ippee xeex boobu noonu xeex bu gaaw bi moom ay doxam moo gën a gaaw bu Tapha Tine Modou Lo aussi dama gis sax moom dafa changé ko bërëb Modou Lo comme doon naa ko wax ñoom tumaani gisatuma ko mu bot gisatuma ko muy jëli tànk Modou Lo day reculer ut coup bi ba pare bu coup bi dalee muy soog a def li muy def mais tant que coup bi droite bi dalul Modou Lo du bëre Modou Lo bëre tut man loolaa Modou Lo du bëre waaw xam nga dafa am bëre yoo xam ne aussi nag sa poids moo la ko dul may parce que bëre bi nga doon bëre bi nga am 70 kilos tamit noo ko mën a bëre soo amee 140 kilos wala 130 kilos aussi âge bi ak blessure yu nëbbu ak combat bu nekk aussi ak la muy laaj dafa am combat yoo xam ne day laaj nga bëree ak mbër bi wuuteeg moom am combat yoo xamante ne mbëri comme ni ko boo ñaari waxee da nga leen di xaar ñu ñëw nga daan leen ci seen mënin am ñoo xamante ne da ngay ñëw fekki leen dox ci seen kaw am ñoo xam da ngay bàyyi bañ jóg nga dajeeg ñoom kon Toumani su ma la déggee Toumani su ma la déggee Gris Bordeaux dootul daw jëli ci tànk ëñ la waaw moo tax gën ko gis mu jël tànk parce que Gris Bordeaux bi muy daw di jëli tànk ban poids la yoroon damay kaañoo Toumani maanaam comme li pourtant li may kaañoo loolu moo am sax li nga wax noonu moo am loolu mooy dëgg mu am pula mu daan loolu tax mu am pula mu daan même bu jëlee tànk bi da ngay tegaat Momar mu ngi reetaan Momar jël na ko contre kii may dara pourtant Gris jëli na Ama Baldé non jëli na ko jël ko ëñ ko laal ko bëri moom lu rëy la bëri contre Ama Baldé yàlla xam na ko lu rëy la bëri contre Ama Baldé bilaay wala Toumani xam nga Gris la moo koy manqué la moo koy manqué Toumani mooy waaw gis nga xoolal li laaj Gris mu jëlee Ama action boobu noonu est-ce que xam ngeen action boobu si la Gris presque combat bi ah non foofu nag d'accord ma xam nga combat boobu mooy siffle fin non foofu moom anduma joon d'accord dama boobu dama gis ba mu jëlee Ama daw ñu jàppante Ama dig ñu jàppante contact boobu noonu billahi bu Gris amoon siffle day ne fin jël na victoire bi jox Ama balaa Assane di ñu bàyyi balaa Assane Ndiaye di ñu bàyyi xam naa guddi na
te Assane Cissé kay ngay libéré Assane Ndiaye kay mi ngi fekk Waaw. Assane Cissé nag ko mu libéré ko mu dem nag ci gars waaw yi mais grand bi waaw bayit nee na ko moytu soxna di changer avis danaan la waaw bàyyi ma daw bàyyi ma daw waaye Thierno ñun ay boy Fass lañ nag ñun ay ciment lañ benn yoon la ñuy tooy ñun Fass rek deret bi waaw non Fass soxna si boobu Di leen saa mais confirmer. grand bi rafet na Cissé grand ah grand rafet na jaajëf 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 merci jaajëf Jaajëf. jaajëf waay kontaan jaajëf et puis bonne retrouvaille avec les gars et profitez bien jaajëf turandoo jaajëf ñu ma gars yëpp Assane mais Assane mais Assane mii nag xam na lamb de bien sûr xam na làmb waaye yow tamit kenn du yow yàgg naa ko wax gars yi man ñun gis nga sama Jamaïcain Mhm, ak Assane Ndiaye ak Aziz Ndiaye mhm. boo bëggee dégg làmb dëgg bàyyil ba mbër boo xam ne du seen mbër bëriwul nga laaj yàlla xam na ko kenn gën leen a xam làmb billaay wala moom ak Aziz mos nañ bapat voando fekk maa ko fekke ah bon été vacances 2013 la woon été 2013 Assane su ma juumul boobu ñu waaw ngi def bëri seen na ñaari yoon temps boobu moom si fekke naa ko maa ngi ànd sama soxna ci boobu toog wax nga dëgg waaw ndeysaan non sama gars yi lamb rek la ñuy waxtaanee macha allah mais Assane waaw moment bii nii yow bokk nga toujours ci staffu Tapha Tine wala nu mu demee noonu moment bii lan moo tax seen ànd boobu noonu non baal fi nga bokk baaxul de mais en tout cas c'est instant dommage bi quoi gars yi mais tubaab c'est gars yi am dommage quoi man bi ma déggee xeetu wax yooyu dama xaw a def instant bi quoi nii c'est dommage instant defet bi baaxul quoi ban kii ban wax instant bi nii moom problème am Le na fait que man maa nii doon tontu sa waay 221 tur bi laa xamul moom daf may tooy rek moom yéen ñi instant bi nelawatul yéen ñaare moom franc la faral mais sama benn gars la mais tur bi laa xamul du ma way dara nee na ngor moo ma bàyyi ci làmb xam nga làmb def lu ma neex xam nga lamb moom combat Cheikh baaxul Omar ah lamb moom buy neex doo gis benn problème mais bu defet amee rek oui problème yi déclenché c'est vrai mais fi mu ne nii moom Bawol yaa ma gën a xam oui ay waaw. defet am na fa mais ci wataar dañuy waxtaan jubóo rek parce que ñoo bokk lépp waaw non pour bañ a xóotal foofu sax parce que Assane day xaw a mal placé gis nga Cheikh benn affaire la mbëri oui il faut ñu tënk ñi àndal est-ce que yow di nga dégg mbër génn wax mukk jamais ñi nekk autour rek ngay dégg ñuy génn sa heure bu ñu daanee mbër xam nga Balla Gaye gaa ngi koy tooñ dañ koy gaañoo Oui, non, man waaw. Balla heure bi daal ñun dafa feebaroon mais mosoo dégg Balla Gaye daanu taxaw ne damaa feebar mosul am ñi ko wër rek ngay dégg ñu koy wax Modou Lo yàgg na fi bëri di bëri waale blessure mosoo ko dégg ci gémmiñ Modou Lo ba muy bëri ci sa kuy blessure bu métti la indaale waxuma la ci biir géew gi de loolu boo demee image yi densité bi da nga koy gis tànk bi dégg naa Malick Mitraille bi nga wax dafa xottee ko xotti butéel moom moo ko xotti xëy na yow Cheikh sax xam na ci dara mu bëri waale ko mais yëpp doo ko dégg Tapha Tine bëri na ak Balla Gaye daan na ko ci bëri Balla Gaye préparé na liir ko daan ko ci bëri la ko daane Tapha ñaata at daanul ñaata at ngem laal suuf vraiment mais lamb aussi il faut ñu nangu ne lamb mbër ñaari dañuy bëree mbër daan Sénégalais doo xam lu ñu bëgg bu ñaari mbëri bëree match nul ñu ne non dañoo yàq suñu xaalis bëri wuñu bu mbër bi bëree daan ouais ñu ne warul daan benn mbër bu bëree daan ñu ne entraîné wul mais ñaari mbër bu ñu bëri il faut am ko daan am ko daal lamb mënul ñàkk dama gis benn affaire léegi ci lamb loo xam dafa ma xaw a métti bu ma bëree Assane daan ma man au lieu ñu wax njàmbaaru Assane mais non man mi daanu man la ñu njëkk gën a waxtaanee ka Assane bien sûr ba président koo keroog mais dañuy gars fay yi ñu wax victoire dañuy fay deux bàyyi pay bi mais c'est pas normal ki daan dafa am mais il faut que ñu am habitude di chanter aujourd'hui les mérites du gagnant bien sûr Oui. bien sûr bien sûr daanu xoolal dañ ko encouragé rek teg ko ne kooku bëri na daanu na mun na nga ñàkk dem defar juwaat ñëw wanewaat bu ñëwee wanewaat lu bees ñu waxaat moom daanu mais ki daan moom la ñuy wax di waxtaanee lamb moom ku bañ a daanu da ngay toog sa kër du ñu ay sportif quoi Wala- wax na ko bëre. waaw léegi Njaay Njaay wax na ko léegi wax na dëgg gars yi du ñu ay sportif te làmb gars yi bëgg nañ ko mais bëgguñu gars yi bëgg nañu mais bon du ñu ay sportif quoi non te yaakaar naa ni Dafa waa des. Bawol nañu waxtaanewaat non loolu moom dafa mel ni waa loolu Fass moom rek saa yu Gris Bordeaux daanoo ñu ne affaire xaftaan bi la saa yu ñoom Omar génn xam nga fan yee préparateur mystique am moo génn moo génn xam nga waaw naan ay waay te nga xam nga bàyyi gars yi dañ Momar koy xeex gis nga li ma la doon wax xoolal ma wax la tey benn affaire xam bu ma woon wax est-ce que xam nga ni Gris Bordeaux sotti boobu da ko metti ba ci kanam ah bon ba ci Gris 2 rakam bi mu bokkal ndey ak baay ci biir communication am na loo xamante ni Gris Bordeaux neexu ko te wax na ko moom te bis na ñëw di nga dégg Gris Bordeaux waxal ko boppam ah oui détaché c'est malheureux quand même ñun xoolal c'est malheureux Fass moom laa lay expliquer Fass bokk nañu mbër yi gën a sportif ci lamb ci Fass mbër boo daanoo dañuy toog taaj la xas la Fass mooy seul mbër boo xamante ni boo daanoo ci ëllëg ci la lay teg ne la lii ak lii ak lii ak lii moom moo tax nga daan Forza bi nga général Malika daanee keroog dañ ko woo wax ak moom xamal ko ne ko mu ne naam da nga ne da ngay bàyyi lamb boo bàyyee lamb yaa xam yaa ngi nekk ci lamb
métier romb na la lépp romb na la boo bàyyee lamb looy def da nga entraîné wul mu toog nangu ko il a accepté xam nga yi ma la wax ne yëgoo ko oui parce que yëpp am na fa c'est vrai tu vois loolu muy dëgg mais ñi loolu bëri mooy ñoom dëgg ñu jàppale wu ci mooy loolu dëgg waaw oui frère en tout cas gars yi seetaan live bi xam ngeen ne Assane Ndiaye dana dellu si bu soobee yàlla mois de février bi mu ngi dem Mbour mu ngi tëgg drapeau ki nga xamante ne moom mooy Bombardier donc di ko féliciter ci loolu idée bi moo am noonu delloo njukkal Bombardier loolu c'est à saluer mu tëgg combat bi fi nga xamante ne moom mooy Mbour ci diggante ki nga xamante ne moom mooy lieutenant Bombardier bi Assane ñëwaat ci Toubacouta ak Boy Mbour waaw Toubacouta ak Boy Mbour cousin ñoom Gris Bordeaux bi mooy boy bu njool loolu bokk la ko su ko camion waaw frère ñoom Gris Bordeaux bi la voilà ku mën a bëree gi def na 11 combats def na 11 combats 11 victoires combat bu neex la voilà Boy Mbour aussi Mbour daf ko téye ci loxoom Allah boole leen biir Mbour jël ci petite côte bi xale yu mën a bëre def ci le 15 février comme Bombardier benn année moo ko dese ñu sargale ko lamb ci c'est extraordinaire c'est bien wan ko ne ko jàmbaar nga quoi jàmbaar la voilà buñu jógee ci loolu xam ngeen ne Tony Junior tamit ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Mbaye waaw Tony Junior Pape Mbaye moom dinañ ci waxtaanaat loolu moom loolu jar dem la loolu dinañ ci ñëw Assane combat boobu na bëgg nga bootal ko ay xale yu saf xale yu mën a mobiliser waaw loolu moom maanaam xale yi sax ñoo ci bëgg a bëre dama bëgg nga tànn xale yi nga xale xamante yu ñoo mën na bëre ci kàttanu yàlla dinañ ko tànn def ko ci ginnaaw Pape Mbaye ak Tony Junior incha allah rabbi am na booy bu doon jógee kër Mbaye Fall Ibo la yaakaar naa Ibo xaw ma ndax am na combat wala ay ñu booy Aliou Fat booy yi nekk ci làmb ji booy nekk ay jàmm gën biir Dakar foofu ay booy dund faas booy yooyu yëpp na leen seet dugal leen ci bés boobu bés bu taaru la te bis boobu bu ñu demee ba yegg ci gars yi dinañ xam ne Assane tëgg na combat amateur bu mag ñaari incha allah rabbi nañu yàlla suturaal rek ban jógee màggal ak jàmm Kazu Rajab ak jàmm semaine bay di ñëw incha allah lu leer nañu incha allah rabbi loolu incha allah yàlla baax na Mame Abdoulaye Ciss ñu lay siyaar nee na professeur Mané 24 victoire la am bon alors fi ñu jëm ci ki nga xamante ne moom mooy combat yi gën a combat yi bon du ay combat yu ndaw quoi ay grand combat la lu ñu jël yëpp daal di ko bootal ci combat Ama Baldé ki nga xamante ne moom mooy Franc tey par exemple Toumani nan nga mooy mën a taxawalee ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Caatu Yoff non Lac Rose danaa si ñëw damay bàyyi nga souffler tuuti waa Fass xam nga sonal naa leen mais yow kon maa lay bàyyi parce que dama rafet na Assane félicitations waaw mais Assane kontaan ci yow jaajëf yaa ma gën a xam mais Toumani namu naa lool nag maa la raw dina abo 5 laa jël numéro dinaa jël mais ana numéro ci abo 5 ma wol ana Billy mi ngi fi temps passe mi ngi woon Sénégal ñëwoon na su ma jëlee sa numéro dinaa ko envoyé mu wala incha allah rabbi waaw incha allah am problème soo paree def ma signe ma envoyé la ko amul benn problème acca waaw wala Cheikh Omar sax dina la ko jox bi ngeen moom WhatsApp voilà naa ko yónnee léegi incha allah waaw incha allah am problème jaajëf alors Toumani Caatu Yoff Assane Ron daf la daajal baa nga ma bëgg ma def sa invité man damay génn dem sama yoon waaw dama bëgg nga tënk ko amul Assane Ron fàtte naa ko wax gars yi Assane Ron nag waa Fass am nañu chance parce que tey la ñu waroon a eggali ci waa Fass mais Assane Ron du mës a ñëw mu ngi Touba keroog da ñoo bett jóg nañ ci moom dañ ko kii dañ ko jóg Assane est-ce que nekkul di nelaw waaye yow Assane nga bëgg a indi mu ñuy joobe dañ ko dóor mystique ay mystique lañ ko dóor non dafa dem Touba Assane nee na Gris Bordeaux camion ngooñ la Assane bon dëgg mu ne ma mu daal di jël téléphone bi won ma kii bi nu mu tuddati waaye affaire mur bi nu mu tuddati fondement bi mu ne ma lii mooy mbër Assane Ron amul coach bi dañ tubaab nouveau chroniqueur non man yàgg naa ci live yi damay léegi amateur laa rek coach mais Momar la dugg nag taal kii bi taal xanaa Momar caméra bi bu ko defee ñu def benn 10 minutes rek après nga tëj parce que yow xam nga man instant bi pour ma dugg sa live danga may fay dama lay fay non danga may fay booy yow instant bi dama lay fay sama suukar bi ma jëndoon jeexagul mën naa la ci yónnee tuuti mais li ci seen a ngi noonu li ci seen mooy agent waaw baax waaw moom moo bind waaw moo tax ñu war a respecter lamb c'est li ci seen c'est un opérateur économique boo xamante ni respecté au niveau international c'est un très grand commerçant yaa ngi dégg xam nga et puis mu nekk nit boo xamante ne sama kal la mais maanaam moom dañu bëggante quoi kal nag bu bëri ay nag la nag moo ko fekkee Dakar nag yëpp lay naa dem ba béréb bi nangu nag yi waaw maa ngi koy siyaar baax
di bëgg sama grand bu am recul quoi grand bu am recul quoi boo xamante ne du dugg ci ay détails sincèrement ñu ngi koy féliciter quoi. Rek il a la chance de l'avoir à ses côtés moi je te le dis. C'est ça. mais Momar fu mu ne xanaa Momar ci dépôt bi la non Momar nee na ma dafa nekk vacances ak njaboot gi affaire yooyu noonu mais soxna si moom joxul loolu autorisation quoi mu génnee caméra bi quoi mu taal caméra bi. da doon génn di rëcc di tëj bu waaw dama génn dem dugg ci beneen nekk. laaj bi ko moytu dinañ la fase. non mais soxna yi heureusement suñuy soxna xam nañ ni làmb nattu la quoi. waay mais waxtaanee làmb nag moo gën ñuy waxtaanee leen ndax làmb yëfu góor la. dañuy toog di waxtaan et puis ñoom nañ sant yàlla bu ñu nekkul fii dañuy nekk feneen de. en plus man dama yéex a yëg gars yi seen rencontre bi. ok. biñ ma koy wax man fekk na bon dama dem weekend ak xale yi ak madame. macha allah loolu laa programme woon léegi nag biñ ma koy wax fekk man bon dem naa ba pare. léegi nee na moom histoire dak li nga nee na bañal dina la nax ba génn man lay waxal noonu. non tumaane doo génne en plus man tey Assane Ro moom laa doon xaar. du fi ñëw. dafa dem Touba. non Assane Ro sax du ñëw. non bu demul woon Touba ñu ngi koy xaar de Assane Ro dégg naa ko keroog muy wax ñu lu ko neex. Assane Ro nee na waa Fass Gris Bordeaux na may waa Fass nag ay tànn biir bàyyi xadara jumaa ji mu leen dëkkee di may. non mais xam nga man la moo ma jaaxal man gars yi dañ naan waa Fass mais waa Fass pourtant Gris Bordeaux moo am défaite ak beneen waa ji ak gars bi dëkk bari ñu fan sax mais à part loolu booy mooy 90% Fass mooy 90% Fass xam nga Fass tey amul tuuskat Fass amul tuuskat Fass li yàlla def ci Gris Bordeaux muy tuus bu jaar yoon nga xamante ne da ngay am envie di seetaanaat tuusam maanaam Fass yéen yàlla daf leen nattoo ni bu Gris Bordeaux teggee ngembam amoo leen kuy tuus ba nit ñi di bëggee amatul. loolu bu tuusee da ngay kontaan. oui mais ça dépend rek parfois du jekk comme Gris quoi. Gris moom non xam nga tey Fass tey dañoo am tuus boo xam ne benn mbër moomu ko ñoom ñëpp a ko moom hymne national la. mais loolu ñoom ñëpp mën nañ ko. soo xoolee loolu. Forza Maodo munu ko maanaam mën nga ko jéemee rafetul bu ko defee dafay rafet Moustapha Guèye non c'est parce que Gris Bordeaux moom nga miin ci say bët yow ak Tafa Guèye ñu nekk Fass non ñu nekk Fass di dem di leen seetaan chaque combat ñoom ñëpp xam nañ ni suñ ko defee mën nañ ko seulement que yow tu n'as pas l'habitude di leen gis ñoom ñu koy def soo ko xoolee ay benn yoon wala ñaari yoon moom nga ko gis après nga ne noonu lii rafetul ci ñoom mais làmb ji am na benn tuus boo xam ne écurie yëpp a koy def ñu ngi ko kii nañ ko tuddee. Fass nañ ko tuddee. waaw donc ndegam ñun yeneen écurie ñoo ko mën waxuma la ak ñun nag. kan moo tax Fass ci làmb bu weesoo Gris Bordeaux Balla Gaye parfois mu def Fass bu neex. moom la non ñoom ñu boy bi moom la boy bi tuus keroog damaa jooy boy fëgg la bu ngor. lébu bi. waaye booy bi def na lu neex waaye. dinaa Mohamed fan lañ ma nekk Cheikh Omar il faut nga d'accord ñu dara. mooy. tey quand on peut pas parler de la lutte sans parler de Fass. loolu la yàlla dogal loolu kenn mënu si dara. mais ñun waa Fass il faut que ñu nangu ko ni suñu dañu am problème mu mbër bu nekk ci kanam amuñu problème bi sax mais tey dañ ko soxla muy bëree di daan parce que am nañ ko mais muy bëree di daan. loolu il faut que xoolal dégg nga ba waxtaan bi moom nee nañ ci FC waa FC Antoine Baaxum. dañuy changer sujet. mais non Fass nag mooy làmb. Fass mooy seen équipe boo xamante ne mën nga leen troller seen ay supporters duñ mer supporter Fass jamais nga gis la ñu saaga mais booy 2.0 yi. bu tuddee seen bët yu tàngal la saaga yu métti yoo xamante ne. grand Assane Ro nee na Gris Bordeaux moom bu bàyyee làmb lan lay wax ma lambaay nga lambaay biroom duwee mu sëmal 12 défaites. non mais Gris Bordeaux dafa may victoire. xam naa ko mais Assane Ro amatul quoi. man tax déggoo man la moom kese laa fi bëggoon fekk xam nga ñun aussi xam nga ñun lan mooy ñun tey ñun lan mooy suñu problème ñi nga xam ne ay supporter de Fass dëgg lañu comme ay tumaane yi parce que bon écurie boo dem am na ay nouveau supporter mooy supporter 2.0 yeeg ak 2.1 yi ñun tey Gris Bordeaux ñun dañ koy seetaan jamono bi muy bëree di daan ñuy dawee Demba Diop ba Médina di daw oto du fa xaj
écran loolu man def naa ko man loolu def naa ko. voilà Cheikh Bal ma doguma nag moo xam ne benn affaire am na loo xam ne il faut gars yi ñu xam nga Balla Gaye waa Guédiawaye bi Balla Gaye tegee ay défaite da nga dégg ñu naan desal tooñ sax indi nga ñu roi des arènes Modou Lo ay supporter am temps ñu wax Modou bàyyi lamb Modou Lo ci supporter am 99% yëpp li ñu bëgg mooy mu bàyyi lamb mais ñun tamit dafa am loo xamante ne ku ko dund la ñun époque boobu mënoo koo xam vraiment Gris Bordeaux dafa wàccoog ñun laaj ma kañ Gris Bordeaux dafa wàccoog ñun Gris Bordeaux bi mu bëri Yékini daan ko keroog il a très mal lutté mais waa Fass mere wuñ ko parce que dafa am lu mu def Bombardier dafa dugg Fass jeexal waa Fass yëpp dafa rajaxe ñëpp la daan ay jël yu rëy Gris Bordeaux war a bëri Bombardier waa Fass ngemb ko waaye combat bu neex bu métti la day yàgg rek mais dinaa ci mës a bind livre oui mais Toumani doguma la question laa bëgg a dugal foofu. est-ce que kon yoroo leen ba biiru picc est-ce que teeloo leen suur. c'est-à-dire non faire mieux. moom laa lay expliquer moom laa lay wax dafa am loo xamante ni xam nga Boy Niang dafa daan Balla Gaye waa kër Boy Niang la daan Balla Gaye moo gën a neex ñoom nekk roi des arènes làmb moom moo toll foofu c'est-à-dire tolluwaay la gars yi dinañ xam li may wax ci moment boobu tolluwaay boobu Gris Bordeaux boobu amul woon défi nekk roi des arènes Gris Bordeaux kenn xalaatu woon dina nekk troisième Tigre de Fass kenn xalaatu boobu sax xalaatu ko woon mais Gris Bordeaux dafa def moo tax ñun Gris Bordeaux aduna yàgg bañ xas ko aduna yàgg bañ saaga ko aduna yàgg bañ tuutal ko Gris Bordeaux dañ koy yëgiti ba ci kaw te les vrais sportifs xam nañ li may wax ñuy dund lamb yëpp xam nañ li may wax Gris Bordeaux il a fait son temps Gris Bordeaux nag bu ñu fàtte ici Gris Bordeaux tegoon na benn tànk ci àdduna teg benn tànk ci àllaaxira ñun ñi ngi sant yàlla ba Gris Bordeaux nekk teg ci àdduna di dund bu bàyyi woon naa ko loolu baax loolu gars yi dañ koy fàtte daa ci électricité yóbbu ko mu nekk dans le coma te et puis mooy li may expliqué ñu koy daan ci lamb dañ ko mën daan ko mais aussi dafa am loo xamante ne dina am Gris Bordeaux boo ko laajee defet bi gën a métti ci carrière am en plus de 20 ans de carrière contre Zarko la lay wax xam nga la moo tax du daan du ko Zarko daan de mooy dafa def keroog loo xam ne mos ko def ci laa mu ñëw bëriwul xeexul ñu daan deful dara c'était la première fois ci carrière mais Gris Bordeaux même bu ñu ko daan day ñëw wane fulla wane jom bëre xeex ñu daan ko te lamb nag noonu la Cheikh Omar man xam nga la laa d'accord ak yéen d'accord ak yéen Sakho Bédi maa ngi koy gis ñu commentaire Sakho Bédi Gris Bordeaux musuñu ko daan mu ni dafay gàddaay Gris Bordeaux musul gàddaay loolu kuula Gris Bordeaux musul gàddaay dañu waxante dëgg loolu kuula loolu yëpp jarul fàttali yooyu yëpp jarul fàttali moom kat daf fi nekk kat di ñu ruube te moom li ma ci jaaxal moom Sakho Bédi moom waa Ndakaaru la mais dafa daw laqatu ji xam nga gars yi nag li moo tax ñu neex waxtaan mën nañu ruube gis nga gars yi ñu naan c'était plus fair play affaire yooyu loolu moom xoolal ñun da ngeen ñu koy nangul ñun yàlla dafa def lamb buñ ci waxee ci lamb bu pare nañ mën nañ bañ a d'accord yow da lay tontu ci xam-xam mën nañ la contredire mu bañ la neex contradiction bañ la neex mais jamais boo waxee dara ci suñu bër dañuy nangu keroog Gris Bordeaux bi ko Zarko daani man maa njëkk taxaw ne Zarko dafa mën Gris Bordeaux daan ko amul leneen du mystique du leneen du dara Zarko a été plus fort que Gris Bordeaux il l'a battu à plate couture Zarko dafa mérite victoire mais est-ce que foofu mën nañoo buy tu me diras que ku la daan il a été plus fort mais est-ce que foofu mën nañ koo natt c'est-à-dire man bu fekkoon ne Gris Bordeaux ñëw na indi entraînement Gris Bordeaux xam man sama problème ak yéen xam fan la nekk li tax man du ma ànd ak yéen foofu mooy Gris Bordeaux du indi état physique Gris Bordeaux gëj na indi état physique ci combat ak Balla Gaye bu njëkk ba wala Gris Bordeaux bi muy bëreeg Eumeu Sène mais Gris Bordeaux man nit daanu aw ma ci problème de mais Gris Bordeaux am na defetam yu bëri ñàkk entraînement moo ko ñàkk lool bi muy daanu face à Balla Gaye bii deuxième combat bi nga xamante ne kaaw na debout Balla Gaye mais Gris Bordeaux c'était prêt physiquement sa waay bu jëluloon avance bi dem xaw ma lu mu doon def ba indi état boobu noonu day daan Balla Gaye en fait parfois nag si ma dal d'accord ak yéen aussi vous êtes trop fair play wala da ngeen baax ba mu ëpp non mais en fait yow loolu wax naa la daanu aw ma problème mais na entraîné quand même dafa am sax loo xam mais là on est d'accord à 100% Balla Gaye contre Gris Bordeaux entraînement bi baaxul mais Gris Bordeaux li dëggal li nga wax contre Ama Baldé Gris mi bëri xam nga grand authenticité mi nga wax sànq naan que Gris bul woon blessure bi mu blessé moom mooy wax at bi tasal combat bi non contre Ama Baldé Gris Bordeaux était prêt il était prêt super prêt yàlla xam na ko bu dul woon blessure boobu noonu Ama Baldé mën na ko gagné doon ko woon sax gagné Ama Baldé mënul daan Gris Bordeaux mënu ko jàpp daan ko du ko ëppale avertissement ci combat boobu Ama Baldé mënul woon daan Gris Bordeaux Gris moo bu doon am ndam bu ñu xeexaatoon am na façon xeex bu Gris Bordeaux di xeex boo xamante ne peut-être Ama mën voilà mais combat boobu da doon métti rek mais ngeen moom du ci laal suuf ci sportivement nag laa wax
waaw gis nga Toumane bu tey daa beeg affaire yooyu yëpp quoi xam nga. gis nga Toumane man Gris Bordeaux du ma ne comme li Cheikh Omar wax Gris Bordeaux dafa manqué d'entraînement man je dirais plutôt que il manque de compétition. grand non. si day manqué compétition xam nga tey quoi compétition xam nga Gris Bordeaux dafay bëre benn année toog 2 ans wala mu toog 3 ans du bëre waat. 4 ans pas. wala 4 ans non mais ay problème adversaire lay am. loolu moo tax. mais Gris Bordeaux moom fa teg la ñaari combat di bëri Balla Gaye. bu bëri Balla Gaye après toogaat 2 ans xaw ma 3 ans demaat bëri waat Balla Gaye parce que dafay am problème adversaire. mais grand un sportif da ngay entraîner. waaw yow oui ma grand dis-moi yow fii lamb ji xam nga nu mu demee kenn mënu fi toog ñetti at di entraîner amoo combat. voilà loolu laa koy bëgg wax waaw muy xoolal kaay ma wax la benn affaire Modou Lo c'est le roi des arènes. gis nga keroog mu ñëw Modou Lo bi muy bëri ci forme bi mu indi baaxul. lan moo ko yóbbu c'est parce que aujourd'hui là c'est business à côté mënoo xëy ni nga nekk woon ci entraînement di ci nekk mënul nekk c'est impossible. da ngay xëy da ngay liggéey c'était la première fois ñu gis état physique Modou Lo boobu aussi justement parce que dafa yegg fi Gris yegg dafa dem ba toll foo xamante ne investissement yi mu war a topp et tout ça ni mu constant woon ci entraînement waa constant wetu ko amatul constance boobu. mais est-ce que du Modou Lo dafa joxul woon cër à la base. mu dem ba ci biir affaire yi ëpp ko doole. c'est-à-dire cër bi mu jox Boy Niang est-ce que joxoon na ko au départ est-ce que joxoon na ko au départ est-ce que joxoon na ko Siteu est-ce que du Siteu bi mu gisee États-Unis première face to face bi moo tiital Modou Lo mu dem yokk jëm poids bi attention man loolu laa gën a foog de. condition bi moo ngi wax lu am solo moo ngi naan un sportif dafa war a condition physique même bu sportif sax nit d'une manière générale rawatina góor da nga war dem condition physique même ñu nit lu mbër sax da nga war di entraîner tout le temps pour sa état de santé bien d'accord xam nga mais mooy li ma la expliquer rek il faut ñun en fait Fass yaa ma wax la benn affaire de Fass mën nañ la choyer mën nañ la bëgg mais bu wax dëgg jotee da la koy wax de ñun Gris Bordeaux d'accord nañ ne que entraînement am dafa des amul condition physique ci entraînement baaxul mais dafa am lu ko waral te loolu nag dañ ko xam quoi li Gris Bordeaux en tout cas pour clore chose instant bi li ko defee leen rek la moo ci tey mu gunge ay rakkam xam nga fexe am lu mu leen bàyyee dem raccroché nag quoi terminer carrière am en beauté incha allahu rabbi Fass ñu ngi ci làmb te Fass dinañ dem ba bokkaat ci élite bi incha allah loolu man maa ko denc xam nga élite bi gis nga tey élite bi man dama ne gis nga boo duggee ci élite bi à part ci VIP yi beneen niveau boo si teg Fass est bien représenté. non Momar peut-être kan moo nga fay wax. mais yow est-ce que dégg nga question Momar bi est-ce que dégg nga li Momar wax tamit. waaw deuxième groupe bi. deuxième groupe bi boo génnee si VIP yi. Gris 2 si seen niveau boobu Gris 2 boo ko fa dugalee kan moo ko gën a baax palmarès. kan moo ko sax ñame jël kenn ñamee ko ci jël déjà. benn mbër moo ko daan muy Reug Reug. waaw moom laa la wax déjà ñu c'est pas de sa faute. voilà ñi fa nekk ñame wuñ ko sax jël. boo demee ci pourtant Gris 2 li fi gars yi def rek la fi def de. kese. li fi gars yi boo génnee si niveau boobu boo dugalee niveau boobu boo fa génnee. booy kii Ndiaye 2 booy Serigne Ndiaye 2 il est bien si niveau en plus booy Lac Rose il commence à refaire son chemin. mais même ba ci Pape Ndoye. Pape Ndoye son niveau. waaw léegi ne pas entraîné mais balaa boobu Lamsar la dugg. Lamsar la jeexal leen ñoom ñëpp la jeexal. entraînement baaxul. entraînement bi man sama problème ak waa Fass loolu la en fait da ngeen war a exigeant ci seen athlètes yi mën nañu bëre mën nañu neexal stade mais duñu entraîner yow pour yow. bàyyi duñu entraîner suñ dul woon entraîner gars dañ leen di duma di leen daan. non benn affaire aussi dafa am lamb aussi il faut ngeen xam ne mbër boo xamante ne joxoo ko 100 000 joxoo ko 10 000. te mbër bi du bëre constamment aussi mënoo utiliser yenn entraînement yi booy kan moo wax la benn affaire tey écurie Fass booy Fass yi gis ñu peut dañuy seen ay business ah. waaw dañuy liggéey ñoom ñëpp. booy gis ñu ci bëri bu ñu bëriwul am na ci lu ñu jàpp loolu c'est rare c'est très rare ci écurie yi booy écurie yi nga gis la moo tax yenn gox yi ma bañ a tudd booy à chaque fois nga gis leen ñu génn yor micro di def ay interview yu bëri xam la moo tax pour ñu bañ leen a fàtte pour bu ñu demee ba ci fin mën a gërëm ñu leen di jàppale parce que dañu toog du ñu am combat mais waa Fass bu ñu bëree amuñ combat doo leen gis dañuy dem nekk liñ nekk booy général Fass day jógee lamb Fass dañuy am lamb mu liggéey ba wàcc ñëw ànd ak mbëri ñëw exemple rek laa lay jox ak ñeneen xam nga c'est vrai que nag da nga war a entraîner et tout kii moom ak
Boy Niang de bu Guédiawaye. waaw Boy Niang de bu Maguette Guédiawaye. Seck. mais bon léegi nag comme course ronde nekk waaye moom man 221 man sonal nga ñu quoi yow yàlla nañu tànn sa bopp. ñun ñëpp la sonal. waaye yéegee ko waaye ci laa bi waaye ñu soxatoo ko. ñun ñëpp la sonal. ñu ñuy wax lu nekk. tey mën ngeen def lu leen neex amul problème léegi nag damay ñëw ci caatu Yoff xam naa foofu lay tijjee xam naa guddi na te comme Assane dafa nekk en vacances mooy loolu quoi. man sax damay liggéey suba yàlla xam na. da ngay liggéey suba guddi na dama bëggoon rek ñu jël ñaari combat yi nii caatu Yoff ak ki nga xam ne moom mooy doomu dàngu kan mooy favori xeex bi gars yi nee na ñoom ñaar dañuy xeex ba rayante ndax noonu ngeen gisee kan mooy favori bi voilà. bon man de dama jàpp ni xeex bi ñoom ñaar ñëpp ay xeexkat lañu mais bu ñu taxawee mu am distance seen xeex bi caatu Yoff lay gën a arrangé. man su ma doon doomu dàngu tant que jàppante wuñu duma dóor. duma xeex ak caatu Yoff à distance. non seulement caatu Yoff rallonge bi moo gën a baax. moo dàq dóor doomu dàngu ay direct te caatu Yoff ñaari loxo yëpp day dóoru. ma ñu naan coach loolu la ñuy war coach loolu dootu fi ñëw de dem leen ngeen tëddi. coach loolu ngay moom laa doon xaar man mi dafa may supporter yu ñàkk fayda la am supporter amuñ benn njëriñ. man moom laa doon xaar man tey moom fi tax a ñëw jàpp sama moom laa doon xaar parce que coach loolu yi mu ñu wax samedi passé. moo leen ëpp gàllaaj. mais Cheikh boo fàttali ko xam nga tax une bonne mémoire ou pas. dafa jur mi bëri ak Zarko da nga ma jël live man ak Serigne Diouf ci matin bi. oui waaw boobu caatu Yoff am na ku mu bëri loon je pense la veille nga may laaj ci moom. waaw duggul ci classe bi maam lu ma la waxoon. live boobu ba tey moo ngi ci sa chaîne YouTube. ok man la caatu Yoff fi mu toll ci làmb dafa war a dépasser. li mu war a njëkk def mooy dem yokk dooleem doole dafa war a proportionnel ak taayam. loolu dina ko dab ci combat bi pour ñu mën a wax moom ak doomu dàngu kuy favori ak kul favori pour déjà mu xaw a tolloog doole doomu dàngu bu ko doomu dàngu ëppee doole ci combat bi baatu tontu lay doon doomu dàngu da koy jàpp daan ko mais comme li la Momar wax caatu Yoff chance am yëpp mi ngi nekk yi bagarre à distance bi quoi parce que bu ñaari kuwam dalee doomu dàngu part na ci làmb ci bu daanu dina titibe booy bi jàpp ko tànk est-ce que xam nga caatu Yoff moo dàq bëri doomu dàngu xam nga loolu. te moo gën a bëri. la ilaha dafa mën bëri la gën a mën ko xeex. voilà dafa am vitesse d'exécution. mais caatu Yoff Franc moo ko njëkk a jox défaite Franc moo ko daan ci làmb. effectivement. kii ñëw daanaat ko Tyson 2 mu ñëw juumaat ci classe bi caatu yarax daan ko. Bulldozer aussi daan na ko mooy si lañ doon def seen appel yi ak recours yi. non boobu caatu yarax la yaa ngi jaawale. caatu yarax waaw moo am appel yi ak recours yi ak caatu Yoff waaw. moo daan moo ko daan da ko dóor ba mu tëdd. da ko dóor ba mu bàyyi. gis nga caatu Yoff daan na Zambala bu mbaaw. waaw caatu Yoff kese moo ko daan su ma juumul la. Zambala yaakaar naa benn defalam gars yi nañ ma ko wax léegi. mbër yi dàq bëri ci làmb ci dal na daan. dafa mën a bëri trop. dafa topp xeex bi comme li ñu wax giri topp xeex bi ay kawam ñëpp dafa mën a xeex nag aussi quoi dafa mën a xeex trop sax. xeex bu set bi ci lay xeex. mais combat bi bu ñu indee kàttan bi mu ci war a andi. bañ a profiter combat bi. réduire distance bi bu doomu dàngu comme Fils de Balla li mu def jéen loolu la war a bañ Fils de Balla dafa ñëw nax jéen daw jàpp ko warul daw teel a jàppante. dafa war a bañ jàppante te ku bi mu yor moom mooy pénalité bi ci lamb yi da ko war a natt ba mu jub bés bu ko dóoree doomu dàngu moom combat bi mais bu ñu bërante ñoom ñaar bëree xeexuñu doomu dàngu jàpp ko doomu dàngu dina ko daan. ok daan na Gackou 2 ñoom ñëpp la daan xam nga Gackou 2 maa ngi koy wax un jour maa ngi koy wax gars yi ma ne leen bokkul ak booy génération Gackou 2 ñooñu la bokk génération ñoom caatu Yoff France sax Gackou 2 moo ko jiitu ci lamb xam ngeen loolu. Gackou 2 moo ko jiitu ouf. Gackou 2 moo ko jiitu ci lamb. am na benn boy bu nekkoon Guédiawaye fàtte naa turam boy bu amoon allure nii caatu Yoff moo ko freiné. Pape Thiam maa ngi ba mar keroog. Pape Thiam boobu bëri na rëg yow su ma juum est-ce que ci recours la ko daanee tout combat bu bëri woon ay kii. combat bëri diglu mujjee su ma juumulee. am na combat ba Pape Thiam am na combat. il est de retour. am na combat. ok boy ba moom ak Sunjata. Pape Thiam noonu la naqaree utal combat. dafa mën a dafa amoon blessure. waa ren Dakar ñoo ko tëggoon. moom ak Paul bu Zap moom blessure bu métti ci tànk bi. noonu la naqaree bañ naroon ko amputé mais yàlla jàppale na ko ba wér na ba ñëwaat na ci lamb parce que bu dem su ma doon moom nag man li ma gisoon mooy bu ñëwaat bi mu ñëwaatee ci lamb dafa waroon wàcc ci mbapat bi. waaw ba amaat rythme. waaw
saa waay ñaan kii la bëriwul ak Reug Reug kon du moom boobu peut-être en tout cas am na benn mbër bu bëriwoon ak Reug Reug dama xamatul Mor Yékini non du Mor Yékini de Pape Thiam est-ce que du Pape Thiam te après ñu defoon ko sans verdict quoi combat bi je pense ñaari jël la am ko def recours ñu def ko sans verdict wala ñu kase ko suma juumlee quoi. Reug Reug am na ñaari combat yooyu. am na ñaari combat sans verdict Reug Reug. am na ci benn mbër bu dëkk Guédiawaye xëy na moom laay kenn ku dëkk Guédiawaye. alors Sakho Bey di nee na Caatu Yoff combat jànq yëpp daf ko perte quoi combat. effectivement war woon perte combat am contre Tyson 2 war woon sax jël Tyson 2. du yoon bi du yoon. du woon yoonam moment boobu noonu dafa doon ji revanche am ci Franc mais ñàkk encadrement moo ko jàpp yàgg naa ko wax dama ko kaasal fu nekk quoi moo tax boo gisee dama dem ba toog ci ay mbiram parce que man damay gis champion quoi. non Toumane xam nga boo loolu neexuñu waxtaanal daf seen mbër yoo xam ne neexuñu waxtaanal. daf seen mbër yoo xam ne neexuñu waxtaanal te def Pape Yékini la wax Pape Yékini merci Pape Yékini. waaw ak Clinton aussi. parce que am mbër yoo xam ne neexuñu waxtaanal gis nga combat Diène Kaïré ak Fils de Balla. Toumane noonu laa si sonné pour combat bi bañ a taxaw. parce que des fois seen encadrement yi da ngay nii mais ñii làmb daf leen raw wala lan mooy le problème quoi qu'est-ce qu'il y a. parce que man bi ñu ma ko waxee bon man bi ñuy démarché combat bi waa Alburax coach Bakary moo dugaloon waa Alburax ci combat boobu. bi ñu commencé waxtaan ils m'ont appelé on a fait un appel à 3 man coach Bakary ak Kish nu mu tuddati ak Diène après bi ñu naree dugal Aziz si discussion bi man la non man je me retire quoi parce que bon Diène mooy sama rakk mais awma je peux pas prendre des décisions sur son combat bàyyi leen ngeen wax après Aziz aussi ne moom grawul kon na bàyyi gars yi wax après bi ñu coupé Diène il m'a appelé ñu waxtaan bi ñu waxtaanee man ko Diène moo ko c'est pas ton combat man ko da nga jóge si défaite en quelque sorte man je te propose tey combat boo xam ne yow da nga am coow bu mbër bu am coow boo xam ne Momar wuy sa copain waaw dégg naa ko muy wax loolu. maa ngi leen di abe ci booy bi dinaa ko bloqué booy bi dama koy bloqué. ah non booy bi doo leen ko bloqué. fii lay doo leen wax mu teg ci baat. waaw booy bi dañuy jégalu. dootuma gis. te loo ci xamul tey il représente bien coach Ron. mais moom am na lu ko doy moom ndeysaan ba ci démb damay wax déggul su may waxee mu mere ma xam nga baal ba mu war doguma la. dafa am affaire boo xam dama koy représenté CNG bi lu yàgg keroog maa ngi koy wax. xam nga par exemple Gris 2 génn neen Zarko li mu def dama ci kontaan c'est très bien nekkul da koy cautionné c'est-à-dire dafa am lu ko metti c'est-à-dire làmb fam yoo xam da nga koy yàgg kaas di ko yàgg kaas léegi ba moom moo tax keroog Franc ak Ama Baldé bi mu amee ma ne non Franc ñi ànd ak moom ñoo ñàkk fayda parce que loolu yàgg nañ ko wax ñaari mbër yi dañ leen war a sécuriser te kaay ma wax benn affaire de gis nga Franc ak Ama Baldé la am keroog jàppal bu baax li ma lay wax nii lu ko raw mu ngi ñëwaat te bu ñëwaatee musiba dina am boo xamante ne mën nañ ci arrêté lamb à vie man maa la ko wax. xam nga man dama leen ko wax keroog nee naa leen man gis nga Ama Baldé nii mooy signature nii parce que quoi qu'on puisse dire Ama Baldé il a cette habitude signature ñu perturbé la roubé la nii muy signature nii am na mbër yoo xam ne bés bu leen ko defee ak ñoom lamb dañ koy arrêté fii Sénégal. la moo tax def ko Gris. moom laa lay wax nii am na ñoo xam ne bés bu leen ko defee lamb dañ koy arrêté Sénégal. ah affaire yi moo war a jël ay responsabilités. moo war a jël ay responsabilités malheureusement est-ce que CNG bi am nañu point boobu noonu quoi man loolu moom loolooy wax ji quoi. amu leen nañ bàyyi. point bi quoi. te xam nga Toumane Instagram dafa naqari waxee xaw ma keroog def dafa ma jël maanaam Ama Baldé ni muy signature am na mbër yoo xam ne bu leen ko defee benn booy bind ma si suuf ne ma Momar yow tu n'as rien à dire sa mbër bi moo gën a réew signature ma ni pat mais loolu Ama Baldé ak Franc dañ nekk ay mbër yu mag. mais Siteu bu Ngor ak Diop 2 dañ ko def pour ma wax la affaire bi mi ngi raam mi ngi ñëw Siteu bu Ngor ak Diop 2 bi ñu ko defee Siteu bu Ngor dafa génne jam. Diop 2 xam nga dafa njool gis nga Siteu bu Ngor fi mu dóor jam bi Diop 2 bu fa desoon benn seconde fii la jam dafa réglé dama nga xawaat image. bi mu génnee booy bi dafa gis muy jam booy bi def repli booy bu taxawoon dëggal boppam parce que ci kaw la xàccee di jam ci loos bi la béjjën bi di dugg. dañuy caaxaan rek. keroog Ama Baldé am na keroog gis nga ko. mais en plus gis nga Toumane quoi qu'on puisse dire gis nga Ama Baldé moom Ama Baldé man je suis pas avec Franc du Franc la faraluma Ama Baldé ku mun sa morom du ma daan. ku mun sa morom lekkal su ñu nekk aussi. waaw xam nga tubaab naan papar. loolu mu ngi bëgg a diis.
ci sama ku mun sa morom du dóoral te dafa gudd ku mun sa morom duma suñu yoon nekk si mais nag Ama Baldé war nañ ko di ko wax dëgg vraiment Ama Baldé nekkatul benn boy bu ndaw buy ñëw di signature wala moom yëfu affaire yi ñuy def lan la quoi lan la mais sànq maa ngi bind benn affaire xam nga mooy li ma lay expliquer rek yàlla dafa bëri sutura Ama Baldé bi ko Franc sottee ndox bi mu wëlbati bi dem ci Franc imagine moment boobu fekkoon Baye Ndiaye nekk ko moo Franc ñu daje contact direct dañuy rayante kon instant bi combat bi du am dañuy rayante non gars yi parfois duñu mesurer les gravités des faits en fait c'est ça et comme nag tout va bien comme c'est normal xam nga c'est légitime bah allons-y moo tax man keroog ma ni man parce que man du ma la nëbb man dama balaa mi ñaan ak Franc mais kan mooy dem face to face ak Ama Baldé te doo ko mais Ama Baldé mooy mbër bi ñu fi njëkk jàpp police ci weeru koor yóbbu ko police Ama Baldé gars yi ils sont amnésiques en fait dañuy gaaw a fàtte ban mbër mooy dem di def face to face ak Ama Baldé doo waaj ba pare ñu ànd ak Franc dama dégg naa fii la ñu téye loolu seen ñàkk fayda la bien sûr man su ma gungee sama mbër Cheikh Oumar nga war a bëri ak Momar vraiment ma ñëw man ma ànd ak Momar yow nga am koo àndal ñu ne ma yow mi ànd ak Momar fii ngay yem yow ànd ak yow moom yàlla xam na ni damay jéggi fekk Momar wala mais c'est vrai dañuy dugg par force mais oui am na ñoo xamante ni Balla Gaye ñi ànd ak moom gis nga dañ signé contrat ñu naan leen fii ngeen di yem nga gis benn mbër bi doo ko mos a gis dafa am bu jox dañoo am fulla man dama leen tumaana gis nga Ada Fass bi muy bëri ak Gouye Gui Gris Bordeaux di bëri ak Ama Baldé xam nga ñoo bokkoon face to face ñoo bokk jour lamb jeg yëpp suñu dernier face to face bi ñuy def ñu waroon jël ay kii bracelet yi pour face to face bi li yàlla di def man ma jógee sama bureau dem ci Baye Ndiaye di récupérer bracelet yi parce que man maa ko doon jëli ma dem fekk waa Pikine ni ñu compter leen 10 bracelet ñun on nous avait ñun ñu joxoon ñu kii bracelet 5 bracelet bi ma ñëwee dama ne mais yow dama ne Baye man ko ñii gain bi parce que Ifra laa fa fekk bi ma ñëwee man maa ngi sol sama masque xam naa xàmmee wuñ ma ñu jox ko bracelet yi sama kanam man ma ne Baye man ko Baye mais kii il a reçu 10 bracelet lan moo tax ñun ñuy jël 5 bracelet mun ma non Momar bul compliqué man ko su fekkee ne 5 bracelet yi laa jël fi laa koy bàyyi du ma ko laal munu ma lan man ko duñ ko laal munu ma nag Momar yéen waa kër Ada Fass yi man ko non amul waa kër Ada Fass yi man ko te gis nga lii ma la wax nii su ma paree sama téléphone laa jël woo Gris Bordeaux ils auront ñoom aussi 10 bracelets mais daf ñu jox ñun ñëpp 10 ñun ñëpp la boole joxandoo 10 dafa ma jox 10 waa kër Gris Bordeaux bi ñu ñëwee daf leen jox 10 bracelets am na yoo xam ne da ngeen koy régler mu jeex waaw man ñun duñu ànd ak mbër ñu ñëw ba si face to face ñun ñi jéem a bàyyi ñee di dugg ñii duñu dugg non loolu mënul nekk c'est que ça fu nga neex lay génn quoi mi ngi yàq waxtaan bi daf may rey quoi booy gis nga gars yi ñu wax la am solo nee nañ corne yi gis nga béjjën la ñu war a tere waxuma la ci face to face mais ci làmb lañ ko war a tere ci làmb béjjën ay way xanaa gars yi ñoo gis ku ñam béjjën fu mu dugg musiba dafa am feneen musuñu ko gis te xoolal nga takkutul nga bañ a takkutul moo ci yam béjjën yi bu ñu la ko jamee seen beggu naaw yi bu ñu la ko jamee takkal loo munti takk day dugg sa waay nekk mbër beneen affaire la de nekk mbër beneen affaire la mais des fois mu tumaane des fois am na si lamb yoo xamante ne béjjën yi da koy réglé Ama Baldé Modou Lo béjjën bi moom moo réglé problème yu bëri de mais Modou Lo bi muy ñëw ci lamb ji ñi mu àndal ñëpp xamoon nañ ne béjjën boobu arme la daf leen ko wax parce que gaay mi dañ ne ko boo demee waa kër Ama dinañ la sotti dara mu doon leen ku ma ci sotti dara dinaa ko jam moo tax Modou Lo booy bi sànni affaire bi automatiquement dafa jam dafa jam automatiquement parce que il était prêt dafa préparé dafa jam daf ko waajal quoi daf ko waajal arme la woon béjjënam boobu du gaay na non yor na béjjën du mystique de du mystique arme la mais dafa jam yàlla xam na ni moo tax man la gis nga lamb dina ma sa toj yàgg naa la ko parce que kooku noonu sànni woon noonu kooku bu jege woon Modou Lo yàlla xam na ne Modou Lo taxut Modou Lo daf koy jam en tout cas waa CNG bi xam naa loolu beneen débat la waa CNG bi war nañoo gën a mën a ñag lamb quoi parce que fu mu toll nii saa waay Pikine la ñu war a régler loolu la ñu war a wax waa Pikine la ñu war a régler loolu dañ ko wax man la moo tax nit yi dañuy bëgg ay lam-laamee affaire yooyu mais Pikine dañ leen war a régler
mais yéen xoolal combat yi ëpp violence yëpp si ñoom lay jógee lan moo tax loolu mais lan moo tax loolu. lu tax mënuñu jël mënuñu leen réglé. mi ngi lay wax combat Matar Gueye bii de Matar Gueye nettali ko Matar Gueye borom garde baal nee na Matar Gueye Malo Seras ñoom Pathé Baldé ñoom ñoo tas signature bi Thiès Ndiaye mu ngi koy bind noonu Matar Gueye nag bii war na ñëw sama copain sama doomu yaay. non Sakho Beydi nee na kii Tarkindaay non Tarkindaay ay tapet lañu Tarkindaay ay sooman lañu. Tarkindaay gars yi rek nañ seen problème. non te ay tapet lañu sax. Tarkindaay gars yi rek nañ seen problème. Tarkindaay mais Sakho Beydi daa raison aussi ñoom aussi ci rubekat lañ bokk en tout cas CNG dafa jël responsabilité. non war na jël ay Tarkindaay ay tapet lañu dañuy suuf rek. seen mbër mi ba pare na ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose pare na. parce que xamoon naa nag ci ngay jëm léegi ñëw ci Lac Rose. foofu débat bi Lac Rose xoolal. xaaral ma posé question. alhamdulilah waa Fass. dama la koy yokk balal. waaye du kulli humaza. xamoon nañu fi nga jëm moo tax. Thierno Diop la woon Thierno Diop la Balla foofu la affaire commencé Balla fii la ko doon jàpp affaire moo ko borom fii yëpp moo ko Diop boobu noonu si la géejee ci làmb xanaa ba tey. bi ñëw ci làmb parce que mag la ñooñu léegi ay mag lañu. Thierno Diop ci làmb ji. non ñooñu ay mag lañu Cheikh Oumar ñooñu ay mag lañu. ñooñu ay mag lañu léegi. Liss Ndiago bi ma gis mu yokk masse musculaire am te sànq dina buzz ne Liss Ndiago poids bi ñu yaakaar ci moom nekkul ci moom séchewu na te gars yi ne fan yi Liss Ndiago li muy xeex dafa doy waar. Lac Rose ñëw na fi face to face bi Lac Rose contenir nanguwul safal face to face bi ndax stratégie la ñenn ñi ñu ngi ko ci dénigré keroog dalal naa fi ki nga xamante ne moom mooy buur ne Lac Rose dafa war a neexal face to face parce que dafa war a bokk ci loolu dafa bokk ci làmb dafay arranger promoteur parce que loolu dafay jaay mais ci nii bu ko continuer c'est dana arranger promoteur mais lan moo tax face à boy bi ndax da ko xeeb ou pas. non loolu du xeeb adversaire moo war couper sa micro bi la tax ngay toog xam nga Cheikh tey nag dama lay averti directement live bi nag boo ko dugalee ci beneen chaîne YouTube bu dul sa boss di ma toog dugal ci benn chaîne te duma nangu ko télécharger. voilà na leer Lac Rose bu ko Liss Ndiago daanee dafa war a bàyyi lamb maa ngi gis gars yi nag dañ koy Liss da koy dóor mu daanu mais oui nañu waxante dëgg sax mais Liss Ndiago Pape Ndoye sax du moromam ci lamb. Lac Rose ku bëreeg ama neex bëreeg ñoom Sa Thiès yàlla def nga bëreeg Fils de Balla vraiment am ci match nul mu mel ni victoire nga ñëwaat nga ñëw bëreeg Jackson daan ko. Lac Rose combat bi nekkul combat boo xam dafa bëggoon mais mooy li may expliqué lamb dafa toll tey foo xamante ne promoteur ñoom ñoo lay imposer ñoo naan la sa combat laa bëgg kii laa bëgg nga bëreel fay ko nag lu ko jaral aussi. la personne très bon cachet boo xamante ne bëri na gars yoo xam ne ñu ngi fii di bëree ci génération boobu te laaluñu cachet boobu ñu fay ko cachet bu baax mu jël ko li ko war mooy entraîner parce que amul mais Lac Rose lan la am ci lu muy wax ci face à Liss Ndiago lan Lac Rose buy wax ci Liss Ndiago lan lay wax yow koo xamante ne boo ko daanee dañ naan yaa ko mën bu la daanee nga yàq boo ko dóoree boo ko duma daan ko sax du yàq dara ci moom ay ci potem duñ ko ci mere benn kenn du ko sans surprise boo ko daanee du jubilé mais kooku la war mooy nga bàyyi ko wax ji moom moo toll ak loolu Lac Rose bi muy toll fi Liss Ndiago toll li mu daan def Liss sañu ko def Liss sañul fekk mbër moromam mu taxaw mën ko nuyu ma par la force Liss daawul mat saaku ceeb 50 kilos di ko yëkkati Lac def na li mu waroon a def ci làmb bi mu ciy toll les combat bi nag li ko ci war mooy entraîner concentré wu ñëw jour làmb ji mu duma booy bi daan ko leneen lu mu fa am match nul sax bu ko amee dafa tekk ngembam loolu mooy dëgg. match nul est-ce que duma booy bi daan ko boobu noonu est-ce que du ñëw excès de confiance pour. non doo ko amul excès de confiance abidé ci bi nga dem dox ci kawam xeex ak moom jàpp ko daan ko loolu moom moo fi nekk boo fa jëlee leneen nag lu bokkul ak loolu da ngay tekki sa ngemb dem toog. Momar wax combat boobu. waaw xam nga man Lac Rose tey yow bu taxawoon di wax ak Liss Ndiago lu muy wax ak moom quoi lan lay wax ak moom. saa waay ne Lac de yàlla bu mu mat. nee la yàlla bu mu mat lan. mat. non mais non Cheikh Oumar Lac Rose bu demee di wax ak Liss Ndiago lan lay wax ak moom quoi lan la ko mën a wax. mais le grand journaliste nag moo ngi ci live bi ñu ngi koy siyaar Abdoul Aziz. amul lu mu waxanteeg Liss Ndiago Abdoul Aziz bu A7. amul lu Lac Rose amul lu mu waxanteeg moom la
journaliste bu mag bi. waaw Abdoul Aziz maa ngi koy siyaar bu baax a baax. il est obligé mu am comportement bi. gis nga Lac Rose Liss Ndiago day bëre ak Lac Rose te xamul Lac Rose. ah bon. xamu ko ba léegi. gis nga Lac Rose li booy di def nii yëpp seen yëfu dof-dof lii yëpp moo leen ko dàqoon fuuf ñoom ñëpp. fuuf bokk ñu sax duñ benn sax. ëpp leen gis nga Zarko bokk na ci mbër yi mu gën a respecté Sénégal du ma wax nag ragal parce que contexte yi changé na mbër yi mu gën a respecté Sénégal Lac Rose la. Lac Rose mooy pays. histoire daf leen boole ñu fekkee ko. diggante Grand Dakar ak Grand Yoff. kii fekk moroomam si secteur bi ne ko génnal secteur bi mu génn secteur bi par force. na ko Fass da ngeen yàgg nekk ay bandi de. non man waxuma la ay bandi de. affaire wuyu rek ngeen fi wax. waaw non xam nga moo tax tey bu ñu ñëwee naan ay Lac Rose dafa war a face to face ak Liss Ndiago man ay ree daf may jàpp. copain Sakho Bay la de. doom ndayam la de ñu bokk koñ de. Sakho Bay Lac Rose rek moom lay topp. ñaari tali lañ daan toog si seen restaurant boobu si seen fast food boobu ñoom ñoo yàq carrière Lac Rose ñoom Sakho Bay di ñoo ko yàq si seen Venezia bi ñoom ñoo yàq carrière am. mais quoi qu'on puisse dire gis nga combat bi Lac Rose daf ci xaw a professionnel quoi. parce que gis naa ni de plus en plus Lac Rose mu ngi entraîné mais da ngay sentir ni mais comprendre na ni làmb fi mu ko waroon a fekk nekk fa mais mu ngi xataraayu pour egsi quoi. waaw mi ngi def li mu war a def et puis staff tënk ko aussi xam nga boo ñëwee joxe sa bopp nekk ci yoon ñu ne la dañ lay delloo si waat mais il faut nga joxe sa bopp à 100%. loolu aussi bokk na ci li ko yóbbee combat bi quoi combat bi jël na ko mais du lu ko neex mais déggal kilifa. moo tax mu jël ko. aussi vraiment waaw ñu fay ko aussi vraiment cachet bu ko jaral nag quoi wax dëgg yàlla. te comme lamb léegi loolu la Balla Gaye jël na fi Boy Niang. kan encore Modou Lo jël na fi Siteu. waaye surtout combat am Siteu waay. waaw. mais gis nga quoi même aspect financier bi mënoon nañ ko yokk mënoon na gën a jug. effectivement je suis bien d'accord. bien fekk nag kii nañ ko lu baax fay nañ ko lu baax mais mënoon na gën a jug. dafa déggal am benn nit bu mu déggal rek. moo ko jël loo combat bi. effectivement Youssou Ndour bëri na fi ak Talfa. Talfa ak six victoire. Youssou Ndour ay victoire Talfa boo ko multiplié par 3 moom la. léegi promoteur nag loolu lañ jël léegi surtout Albourakh sax quoi xam nga te aussi bon vraiment ñoom ñoo ñëw di jàppale mbëri di fay mbëri parce que mbër aussi ñu waxante dëgg dañoo bàyyi lépp concentré wu ci làmb quoi xam nga bu ñu deful làmb du ñu am benn revenu donc bu ñu la fayee da ngay jël rek bëri mais nag moom mooy li ma la expliqué rek du ma ko wutal benn lay quoi sincèrement. du ma Liss daan ko la war a def. en plus Toumane gis nga damay dégg gars yi ci live ñu naan non Lac Rose na muytu Liss Ndiago xeex bu muy xeex mais Liss Ndiago il n'est pas extraordinaire. Liss Ndiago il n'est même pas extraordinaire. amul lu muy moytu ci moom. Lac Rose taxaw gi léewtoo Liss Ndiago sax defet la ci moom. non mais Cheikh Omar Liss Ndiago il n'est pas extraordinaire Liss Ndiago moom moroomam yëpp tamit combat da ngay perdre. Liss dafa mën a bëri nag kaay ma wax la benn affaire. mais combat bi yéexee mu dàq bëri ay moromam. mais Toumane man leen laa ci seetlu moom mooy puissance am moo des quoi. waaw mais puissance bi mooy li ma lay expliquer Liss xam nga mbër bu fekkee day dajeeg sa mbër loo ci wax rek mais Liss wax dëgg yàlla Aline Gueye bi ko yor aussi bon Aline Gueye ku nekk xam na ni Eric Favre Aline Gueye moom accompagne Eric Favre muy tëgg combat. bien sûr xam nga ba mu ñëwee Sénégal moom la njëkk la ko lool mais très sincèrement qu'il pense aussi à sa santé quoi. parce que aussi nag Liss na xale la quoi du mag quoi. c'est ça te kon Pokola Liss dafa ñëw indi parce que Liss li mu def nii njëkkoon na ko def mi bëri Tapha Mbeur. muy Tapha Mbeur ko mu daaw te la dem xaw ma lu mu naan Liss xonk cur. man dama jàpp ni forme bi mu bëree ak Pokola. mënoon na ko maintenir bu ko maintenir woon nag forme boobu noonu. non kon dinaa moytu loolu ak dinaa ne ko na moytu parce que Liss day sàcc tànk te bu jëlee tànk dafa daan jël lu bëri. bien sûr waaw Liss dafa mën a bëri. mais dama Liss Ndiago vraiment mu yàq forme boo xamante ne lii mu def nii baaxul. man de dama gën a yéen a gis Aziz Selbe Diop le grand journaliste. mais Aziz da nga ko war a yéegal Aziz doo ko yéegal. Aziz Selbe Diop victoire yu garaaw la fi joxe. mais Aziz doo ko yéegal ko moom mi ngi joxe ay victoire am ay victoire rek la joxe. non. waaw bu nga dëkk man gisuma ko woon. ay victoire rek la joxe. ma xaar maa ngi remonté maa ngi koy nee na Lac Rose vainqueur doomu Dangu vainqueur mais attention dafa ni ñang Ballo vainqueur
Franc favori mais. mais moom kay mi ngi nii naka waxal boppam. maam Abdou Aziz Sougou maa ngi lay ziar sama sëriñ maam Abdou Aziz Sougou. Franc Ama bi doo ci dëggal sa bopp doo continuer. tubaab dafa guddi. non guddi. ñàkk jom rek moo fi tey yëpp ak yow. yàlla xam nañ dama war a damay liggéey wallahi azim yàlla seet na ko. Aziz fi mais nañ bàyyi Aziz mu tëj jabaat mu Aziz tëj Aziz waxal lu ne après nga tëj ñu tëj. tëjal maa ngi lay siyaar. waaye grave maa ngi siyaar maa ngi rafetlu waxtaan wi. waay yow victoire yi nga jox gars yi foo ko jëlee ak fan nga ko teg. ba pare nga ñëw ba ci Franc nga teggi Franc ne favori teggi. gars yi ne nañ logique nga wax te laa ba amul logique wala gars yi wax. waaw favori la quoi ay favori. non. Ok. vainqueur. waaw ñoom laa jox favori quoi ñu laa jox vainqueur quoi. ok. waaw communication li la fi def communication. bàyyi ko foofu rek. Aziz daw seetaan li mu bind. Aziz nee ñëpp dañuy dem seetaan vidéo bi cliquer ci vidéo bi. ndekete yow. Aziz nee na ñun lay non Aziz nag tamit. communication Aziz ngeen vainqueur ba pare nga naan ñu favori Aziz. non Aziz nee na doomu dangu vainqueur Lac Rose vainqueur mais lu ma jaaxal dafa ñëw ba ci njaago bi ne nekki favori. xam nga lan moom ci metti Abdou Aziz Sougou ma Abdou Aziz Sougou dina capturer message Aziz yi bu combat bi jeexee bu Aziz li mu wax bu ci benn bu ci la dina ko fàttali ba 2026 dañ ci am suñu benn boy bu doy waar ci laay bi. yéen moom macha allah yéen moom Aziz sa son baaxul de Aziz teel na la jàpp ci gàllaaj de. son bi baaxul de. waaw xaama augmenté yooyu voir. waaw léegi baax waaw xam nga yéen macha allah xam ngeen làmb bu ñu boolee ay yooyu ñu def ay déjà dañuy choisir yoo leen favori nag ne veut pas dire que tu es favori vainqueur comprendre nga léegi nag bu ñu tegee affiche yéen ñii personnellement xam ngeen dañooy favori leen jàpp ne moom may daan comprendre ngeen bu ñu tegee li nga xam ne mooy ab février tumaani xam ngeen yéen adversaire moom bu ñu estimé xool boobu ñang baalo moom da siy bëree moom da siy bëree lis ñaar bëri na ay mbër yoo xam ne tey ji yi nga xam ne kii jàpp mooy daal bu dee da siy am bu dee benn Aziz ñi day dagg quoi yéen a ngi dégg bu baax wala ci man la Aziz dafay dagg kay Aziz waaw xam naa kër soxna si Aziz defaral micro bi nga xam solo waaw wol soxna si mu baal ñu daal mi ngi baax cey soxna yi dafa am rajo bu nekk foofu la télé bu nekk à soxna côté si la wala may seetaan télé soxna si may seetaan télé dama ci balcon bi Aziz bu ko yàqal bu ko déranger fay naa yéen a ngi dégg waaw mais man benn rek laa d'accord ak yow te bëgg naa nga ñëw ci muy doomu daam boobu d'accord ma ci le reste yëpp nag d'accord naa maanaam say su ma pronostic ma def sama pronostic damay def les mêmes pronostics que toi ba mu des doomu dangu bi benn bi cëpp la moo tax nga ñëw ba ci Franc foofu dëggloo sa bopp foofu da nga cof benn ñaar yooyu laa bëgg nga ñëw ci nag ñu tëjee ko la dëgg la parce que gis nga kii di si combat bu métti xam nga moom combat bon Gris dafa moom daa gëjoon ñu si doon favori bi yëpp jox ko doom li nga xam ne mooy la surprise caatu yow xam nga caatu Aziz mi gars yi jàpp nañ ci mystique de Cheikh wuy ma Aziz garaawul Aziz xam nga nu ñuy def Aziz danañu programme live xam naa soxna si waaw tey la samedi te xam naa moment bi dégg naa dëkk bi féex na féex boo xamante ne Aziz baal nañ la ko ñoo la ko baal Aziz garaawul Aziz ñoo la ko baal gaay ko gis na si nuyul ñu soxna si bu baax bàyyi waa Fass mënu bëggoon beneen kii mais bàyyi waa Fass tëj live bi rek xam naa waa Fass tey seen mystique mais waa Fass mënu leen daan xoolal Aziz yaa ngi may dégg s'il te plaît gis nga li nga wax ni dama bëgg nga noté ko quelque part
bu ko defee léegi jour boo demee ba am jot xam naa bëccëg bi Cheikh comme ça nga taal live bi mu ñëw développé loolu quoi Aziz am na lu muy demee suba ci bëccëg bi danaa la def si voilà suba ci bëccëg bi suba ay 17h 13h boo amee jot tombé ak Aziz amul mat quoi 16h ñu live Aziz bu soobee yàlla nuyu ñu soxla si jërëjëf ñu jégalu si dérangement alaaji doole bi ak day waa dégg nga c'est-à-dire alaaji doole la tuddee am na bi yàlla gudd fan man booy bi dama ko bëgg gis quoi dama ko bëgg quoi jàpp na fi keroog benn waay benn copain wu kii United benn copain wu def United booy bi kii la tudd